Djibory coowal Mame Ndiaye savon ak Mamy cobra influenceurs yi ñaari doomu ndey yi ku ci nekk ngi génn di dal ci sa kaw moroom ndax Mame Ndiaye savon nee na moom amul benn intention di dem ci nit na ko yàqal ma ki nga xamante moom mooy Mamy cobra ba tax na Mamy cobra nee na Mame Ndiaye savon tamit da koo bett est-ce que tey war nañu toll foofu. waaw xam nga tey su ma la laajoon kan mooy Mame Ndiaye savon doo ma ko wax. Mame Ndiaye savon ko jàkkatuñu loolu ko ñëpp xamee. loolu doy na ci identifier nit. loolu la ko ñëpp di xamee de. waxoo ma Mame Ndiaye savon moo fi samp usine nangam yaa ngi dégg. waxoo ma Mame Ndiaye savon moo fi samp jàkka nangam. waxoo ma loolu yëpp li nga ma wax mooy Mame Ndiaye savon jaaykatu diw la. diw mooy ko xam ne day jël dara jox la ko ngay togg sa bopp yow. Mame Ndiaye savon boo ko liiraloon lu yàlla wax bu duggee ci dënn bi moom. xëy na dana tiit ba fi xeesal ba daw. yonent bi yonent identifié liy identifié Mame Ndiaye moo baaxut. mooy xeesal bi. yonent bi jamu tuñ la wax. képp ku koy def yàlla dëdd na leen ak yërmandeem. ki koy togg di jox nit ñi ñuy rocceeku ba ay góor jigéen di ca teesante kooku moom waxuma waxam. tey su ma la waxoon Mamy cobra mooy kan. mooy jigéen boo xam ne jaayul dara. Mamy cobra li tax nga xam ko. yàlla daf ko bindin bu rafet mu jël kanam gi di ko wengal. booy star yi yenn star yi ngeen def star duñu star yi dara. boo nee Mame Ndiaye savon moo doon xuloo ak Mamy cobra ak sëñ Bada Kéemaan. sëñ Bada Kéemaan kéemaanewul bu kéemaane woon day toog këram saaga nday yooyu muy def ak ba bam bu tal boobu xam nga mu bakku góor du teesanteeg ay jigéen man rus naa teesante ak jigéen sëñ Bada ku dugg mu saaga la tey jii est-ce que ñeme ngaa toog si kanami mbokki sëñ Bada ñu naan saagakat la am na dina am mbokkam yoo xam ne du leen neex waxal Mamy cobra lan la présenté ci Sénégal dara Mame Ndiaye lan la fi représenté dara ubbe la dëkk bi ba pare jigéen kàddoom dafa war a suufe loolu la yàlla wax mais jigéen kàddoom bu suufewul jóg ci kaw ba dara desul lu dul mu ciy dugal lu ñaaw di ko jëmale ci keneen kooku nekkatul jigéen ñoom xamuñu sax luy jigéen li ñuy def nii jàppe ko buzz du dara man bañ leen jëlee ci togg ba laa ne kii Pendo bu gañewul woon togg bi aar day rus aar mooy rus parce que Pendo di nga ne kii waykat la mais ñooñu ñëpp ñi fa newoon ay lan lañ. déedéet mais influence xoola waa kaay ma la dara influence ama tey bu njëkk ba. tey su yow su ma ne la woon ci nalaam sa tànta la rek da ngay maa xam ci nalaam da nga ciy bàkku am na wala amul maa xam Coon Seck nit da ciy bàkku maa xam Youssou Ndour nit da ciy bàkku maa xam Oumar Pène nit da ciy bàkku maa xam Soda Mama Fall nit da ciy bàkku pourquoi yow sum ñoom ñi mujjee fël nii nekk jigéen ndax bëgg ngaa mel ne ñoom waxal bugguloo ko kon li ñuy def dara baaxu ci ñoom dañoo ñëw fekk ñu siiw ñoom dañoo yàqu siiw dañoo yàqu siiw laa wax de siiw dañ ko yàq ñoom dañ mais non man de man bëgguma sama doom mel ne ñoom waaw di mbakki mel ni mbaxal muy baax xam nga mel ni saxu duus ratatatat mel ni biram mbaf la baj géwalu alaaxira nekk ci seen biir di paasante waa xoola ndamal jigéen nee ko Mame Ndiaye ndamal jigéen xama lan la yaa ngi Mamy cobra mooy xoola dem sëyi mais Mame Ndiaye moom mu ngi sëy non xaaral ma wala xam nga sëy dafa am ay normes tey boo doon sëy ak man respecté ma yaa ngi dégg da ngay téye sa làmmañ ba yow lu ma wax ngay wax lu ma waxul waxuma ko mais tey jii lii muy wax di Mame Ndiaye da daan live bay jëkkër ji tëdd muy live jëkkër ji di ci feeñ est-ce que jëkkër ji mun na ko aaye lool li ngeen waroon njëkk a wax mooy jëkkër ji est-ce que mun na ko digal mun na ko tere mu bàyyi ndax mun na ko def loo mu def waal tey biñ leen invité ci togg gi ngay si laa doog a xam ne ndekete ñii matuñu jigéen togg nga jël meew def ko si jëlaat suukar ne ko si pëy boole ko wax ju bëri ji loolu mooy jigéen xoola ma jàngal la jigéen xoola jigéen est-ce que xam nga lu taxoon buñ koy muur ñu dugal yaayam mu dugg ci néeg bi waxtaan ak moom xam nga lan la woon daf la daan jàngal ni ñuy sëyee
parce que boobu jigéen la jigéen day dem bay sëy te du xam ni ñuy sëyee mais léegi say kan la yaayam di dugg si ñu bëri pour jàngal ko sëy li nga koy jàngal moo la ko gën a mën ñu ne sa bàjjan mu dugg pour yedd la ak yooyu sa bàjjan bi lay yedd fekk nga sa papa ak sa yaay duulal ko si yow bu yàgg naan ko sa bàjjan bi nga xam ni dañ koo ëmbaloon fii dañ koo lii sa bàjjan bu lay yedd yow fi nga toog automatiquement yaa ngi naan sam bàjjan a mën a duul moom ñu ëmbal ko fi nii naa affaire yooyu kooku moo lay yedd bu dee yóbbu la ñi lay yóbbu tamit dañuy jël yóbbu la sa kër jëkkër léegi kan ngay yóbbu kër jëkkëram ñi koy yóbbu ci kër moo la ko gën a miin xam yoon wi dafa dem foofu ba xoolal kër gi sax day yuuxu naan wuy sama ndey kii bu mu fi duggati ngeen yanu ko di muuru di yuuxu xam nga yéen seen jigéen ñi ak jigéen ñëwoon bokkuñu comme yàlla ak yaali du dëgg xam nga lan la ay Maam Ndiaye savon ay ñii nii yëpp man de bu ma yoroon réew mi ñii moom seen affaire dinaa ci dugg te dinaa leen régler jàmbum xeesal kese nit nekk ci star ba lu mu wax ngeen wax ko muy ratatati xam nga keroog togg ma rek da leen a rusloo xoolal boobu togg robb yi mel ne resu xaj di law yi fu ne ñu naaw jëm fa togg yooyu est-ce que amul ay karaw sax ah xoolal pendoo ni mu ñëwee toggee ko noonu dal ñu naan ko magi démb lan xale yi tey kay xanaa moo war a gën a set ñoom ñoo waroon gën a set pendoo waxal rek naan non dañoo muusu dañoo magu kooku da leen wan luy yar foofu magu démb neewu fa nañ wax ni pendoo daf leen a gën a yaru gën leen a dal waxal am na yenn jigéen yoo xam ne takk neen moo gën takk leen ñii nañ ñu may jàmm ak salaam quoi. oui loolu la. xam naa ne fu mu toll nii moom sa xol bi moom yëg na. waaye tamit dañ koy tëjee ak dernière question bi rek. nga xamante ne ni mooy. damay dem. Djibory jàpp si rek dañ koy tëjee ak benn bi rek wuy ma. bés yi Sidiki jabaate bi. Waly balaa ko sekk dem yuuxu ya jib ñëpp ne Waly toj na Bercy ñu gis ni ki nga xamante ne moom mooy Ketchup génn mu ne kenn yuuxu fa turu Waly waaye dañ doon ne Mali ñëpp nag génn dal ci kawam ne ko yow sa ñàkk bañ a bëgg Waly bi nekkul tey. xool dama lay wax benn affaire gis nga li nekk ci Waly Seck boo ko rocci woon takkal ko picc yëpp naaw topp ko. li nekk ci Waly. waaw boo ko rocci woon takkal ko picc. picc bi bu naawee picc yëpp ay naaw topp ci. lan moo ne ci Waly. non Waly li ne ci moom laa lay ñëw wax xanaa am loo musique nii bu dul woon Waly Seck ah boo rocci woon li ci Waly Seck des ay teesante moo ciy des. nga teg loolu fan Djibory. non dama la bëgg a wax ni Waly moom day musique mais ñeneen ñi dañuy teesante rek. léegi yow ñan ñooy teesante. non xawuma de yaa ma laaj dama ne la Waly musique lay def ñeneen ñi teesante lay def même papaam bi muy dund boo rocci woon Thione Seck ca way ya mag ñëpp dootuñu woon déglu gaynde nag du jur muus comprendre nga li mu la wax waa comme Waly dafa yéeg ñu naan ko Mali lu tax Sidi Diop bi mu yéegee waxuñu ko Mali loolu jaaxal ñëpp dama ni Sidi xale bu ndaw la Sidi dañ koo jëndloo fasu yaa biir te guble wuñ ko di ko signaloo combat boo xam ni jotagut yaa ngi dégg waaw li may wax te wax ko mooy Waly Seck ñoom ñëpp boo leen tegee du seen moroom yaa ngi dégg te boo weddee li ma la wax mënoon nga leen a jël ñu dox ca mbedd Europe ya jëlal Sidiki Diabaté boo ko xamee tey Sénégal ba mu bokk ci showbiz Waly la Waly ko ci boole li ñuulal ndobin moo gën a ñuul ndobin dama lay wax lu leer salaatu fatihi ay sama bii nii Waly du seen moroom tey jii kan ci ñoom moo ñime Waly Seck di tëgg mu tëgg ci wetu Waly Seck kon ngelaw ray ko moom ak ay mbokkam kenn du dugg bul wax loolu tamit booy Waly Seck dégul non danga may de mais dafa jotagul li ngeen di tëkkale moo bokkut Waly bu doon tëgg fii tey est-ce que ñime ngaa jël benn waykat ci waykatu Sénégal yi mu tëgg ci wetam Aliou Mbaye Nder ba mu nekkee Aliou Mbaye Ndaare bi kee wayee ci moom ci la nekk Aliou Mbaye P dafa wayaat wayam rek Waly toll ci sulli waykat ñoom ñu toll ci ñu sulli leen ngeen it non xam nga yéen a tëkkale affaire mais affaire bi ñoom ñooñu sax xam nañ ne affaire bi du benn ba bare dama lay wax benn affaire Ketchup bu doon sama rakk la ba tey damay xeex ak moom mu dellu ci làmbam jële dem bëre ji
Ketchup am na métier na dem bëri ji ah pelante nañ ko ci de dañ ko ci pelan ka tëggoon combat ka tëgg combat rak Aziz Ali bu doon sama rakk damay xeex ak moom mu dem bëri ji Ketchup moo am lu jafe pour mbër am ko mbër mu dem wër Europe ba ñëw am sa teraanga ñu continuer di la jox combat ana Garga Mbossé moo ko daa ko bëre foofu mu nga Europe ana Baye Pël waxal ana jëf jël ñooñu ñëpp a nga cebbiti ana fëgg la ñeneen ak ñeneen sentel ñëpp a ngi ci kaw ñoom nees yaa ngi dégg Ketchup na sant yàlla te sarxe mburu te ñëw bëre bëreem yi xam nga li ma la wax ñëwal nga bëre sa bëre bi bàyyi ni nga topp di lafar yi amul benn problème dinaa ko réglé ak moom dinaa ko réglé ak moom ah showbiz daa neex di wax rek muy dox fee ay kurfañ la kurfañ moo tax ngeen xam Ketchup kon mu dellu ca kurfañ ya te bàyyi gémmañ loolu la rek waaw tëjal dégg nañu aussi nit ñi ne Sidi Diop daa war a bàyyi ki nga xamante ne ni moom mooy Ketchup parce que nee nañu du yóbbu carrière am fenn da koy jaxase dong ak ay nitam Sidi Diop moom ay nit lay wut warul bàyyi kenn waaw ku kay bàyyiloo Ketchup na ba kooku jeex na tànk Ketchup ay waxam lay yor rek Ketchup day neexal nii rek waaw may la lëmbal bi ak yooyu noonu muy def ak jooy yi loolu kese la waaw loolu la rek non maa ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal yal na leen yàlla defal jàmm defal leen wér ak wérle mucc ak mucc la faju aajo daa iman sutura daa iman xewel yu mel ni géej mbambulaan tooy nawet tooy noor foo leen dëgg muy buuj yàlla na ngeen ami ay télé li ngeen di dañ mitti na bu ma leen gisee ngeen dox rek fu mu toll nii yow sa yeel yi yaa ngi mel ni latéral yow mii yaa ngi yi déet dam yow tamit xool nga rek comme latéral droite bi non dox bi dafa xaw a métti wax dëgg yàlla dama leen yërëm gisoo boo leen ma woowee xam nga lu tax du ma mën a gàntu gis bëgg yaakaar a ko mag ay liggéeykat ngeen jàmbaar ngeen lii rek wane na ni dëkk bi amul liggéey te am ngeen jom am fulaak fayda koo leen dem di jël interview na leen jël wax ak yéen ngeen dem dugali ñuy déglu ñuy contre ñuy commentaire wasalaam. d'accord merci beaucoup di jaajëfal ki nga xamante ne ni moom mooy sama caméraman bi Babacar waaye Babacar du ma tëj sans pour autant ba tey rek dañuy ñaan ki nga xamante moom mooy ministre Mame Mbaye Niang ñu ngi koy ñaan si njëkk di ko ñaan ngir jëm yaa rasulilaay suñu ay naataango yooyu noonu nga xamante ne ni ñoom ñoo ko tooñ te ñun nangu nañ ñi te tamit ni ñoom ñoo tooñ ñu ngi koy ñaan mu jéggal leen rek te retiré li nga xamante ne ni moom mooy plainte bi te xam ne ñee fële ñu nekk du seen place ndaxte juumte du wees ñoom dañoo juum waaye moom it tamit na leen baal ci xol bu seddu gi ñu ngi koy ñaan di ko ñaan au nom de toute la presse moom Mame Mbaye Niang nañu jéggal rek ci xol bu seddu gi jaajëfalaale Babacar moom mii nekkoon ci xarale bi yañ tax di daje ba beneen yoon incha allah